ma limal leen càllale yi léegi nag Aliyun balaa muy génn àddina jël xam-xam boobu muy tarixa bi jox ko ku ñuy wax Xasanul Basari Xasanul Basari jox ko Abibul Ajmi jox ko Daawuda Taayi jox ko Maxruf al Xaraxi jox ko Imaamu Sirri jox ko Imaamul Junaydi ci Junaydi la sunu tarixa yi yëpp ballee mooy sëriñ yëpp moo tax Ibnu Taymiya bañ ko laajee ci tasawuf tedd ngay tasawuf daf ko lim wax ne tasawufu salafi la dox bu xelu est-ce que xamoon nga ne wahabis yi dañoo sàcc suñ tur yi tuddee seen bopp axlu salaf ndekete est-ce que xam nga ne ci ñun lañ ko jëlee Ibnu Taymiya tuddee wu leen ko de tasawuf ba ko Ibnu Taymiya di tudd tasawufu salafi la wax loolu de moom day des ci Oustaz yaa ngi koy doog a dégg de waaw loolu ma bàkk doog a dégg moom bàyyil ma liiral la mbindu Ibnu Taymiya mawqifu Ibnu Taymiya yara Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min as-sufiyati al-ula allazina kanu ala haqidati salafi wa minhum al-Junaydi ibnu Muhammad wa Fudaylu ibnu Iyad wa haula'i min ahli al-khayr waaw loolu wax na ko ci volume 10 bi de waaw ci man xoolal leer na nee na anna hunaka sanafan min as-sufiyati al-ula te ñan ñooy suufiyatul ula yi ñan ñooy suufiyanke yu njëkk yëpp mu daal di lim Oustaz seen diwo bi neex na de seen diwo bi neex na de mu ne allazina mooy ñi nga xam ne kaanoo nekkoon nañ ala aqidati salaf yi mooy gëm-gëmu ahlu salaf mooy tasawufu salaf yi te wa minhum bokk na ca ñoom Junaydi ibnu Muhammad wa Fudayl ibnu Iyad te xamuñ ne ñoom ñi ngi cité Fudayl ibnu Iyad te moom si ñun la bokk ak Abdullahi Mubarak nga xam ne ñoom dañ ko tuddee Abdullahi Mubarak wallahi dinaa ci ñëw dinaa lim borom xam-xam yi fii léegi nag ba mu waxee ñooñu Fudayl ibnu Iyad lan la leen tuddee wa haula'i min ahlil xayr nee na ñooñu wa haula'i ñii min ahlil xayr ñii ñooy ñoñu yiw yi wallaay dëgg la Baye Fall civilisé mu ne ma yaa man maîtriser mokkal wallaay lu ma liir benn yoon jeex na wallaay kon su ma ñëwaatee ci mawqifu Ibnu Taymiya nan la gisee tasawuf yara Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min as-sufiyati al-ula allazina kanu ala aqidati salafi wa minhum al-Junaydi ibnu Muhammad wa Fudayl ibnu Iyad wa haula'i min ahli al-khayr nee na tasawufu salafi ndeke ñoom wahabisme yi cëkkaltu maanikati tuba yi ndekete ñoom dañoo sàcc suñ tur bi usurpé ko dudee seen bopp ahlu salaf ndekete ñun ñooy salafi yi ñun waa tasawuf ñooy ahlu tasawufu salafi yi loolu la Ibnu Taymiya wax de mu ngi nii de ñu moomul fatawa leer nañ ndax lu ma leen wax dama leen di indil dali léegi nag te nee na ñooñu laa taaridu bayna nahjihim wa bayna shariati al islamiyya leer na nee na ñooñu duñ teqale mukk diggante dëgg googu ak alquran ga ak shariatul islamiyya duñ ko sàgganee mukk maanaam duñ jël mukk sharia di ko jaxaseeg lenn wala ñuy jël sharia islam bi di ko jaxaseeg seen bànneexu bakkan nee na duñ ko def mukk ñooñu ñooy sufiyanke yi moo tax ba muy lim sufiyanke yi kon ba ma la koy wax léegi muy lim xeetu ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne wa amma jumhurul umma ca 12e mujallad ba ca page 36 ba wa amma jumhurul umma wa ahlul hadis wal fiqh wa tasawuf fa ala ma jaat bihi rusul wa ma jaa anhu min al kutubi wal asarati min al ilm wa hum al mutabi'una li risalati tibaan ma'dan lam yushawibuhu bima yukhalifuhu walaw a'lam kon lii la Ibnu Taymiya wax ci tasawuf ak nitu tasawuf yi tuddal ñu sunu nitu tasawuf yi kon moom su ma ko bamtoo benn yoon bi ba pare def ko benn laytaay jàllale ci beneen waxu sunu benn borom xam-xamu Sénégal yi muy wax ne bi Ibnu Taymiya waxee ne an yara Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min as-sufiyati al-ula allazina kanu ala aqidati salafi wa minhum al-Junaydi ibnu Muhammad wa Fudayl ibnu Iyad wa haula'i min ahli al-khayr
ba mu ko waxee rek lan la njëkkee Junaydi te imaamul Junaydi mooy sëriñu tasawuf sufiyanke yëpp léegi nag mooy sëriñu sufiyanke yi ndax lan la fan la tasawuf jógee Aliyun ma ko yonent bi joxoon sallallahu alayhi wasallam wax naa ko sànq Aliyun moom balaa muy génn àddina jox ko Asanul Basri jox ko Abibul Ajmi jox ko Daawuda Tayi jox ko Maxruf al-Xarqi jox ko imaamu Sirri nag jox ko imaamul Junaydi mi Ibnu Taymiya di wax Junaydi moomu nag ca la tariqa yëpp ballee moo tax maam Xalifa Ñas waxoon na ko wa ru'yatu nabi bil iyaani atat ala suufiyati al ahyaani kal jiili wal imaam al saazili wa ibnu abi jamrata bil fadaili wa jaaluha min karamati al wali wa rubbama ankarahu al mu'tadili léegi nag ban moo ca desaat ba muy wax ne borom xam-xam yëpp doy nañ ma borom tariqa yëpp doy na waaye Cheikh Tidiane doy na ma la sirriya dahra abghi wirdahu la wa junayda wirdu kan wirdu Cheikh na Tidiane boo mu jël te wirde yi ñu ngi ko jëlee ci imaamul Junaydi moo tax mu ne la siriya daxra abghi wirdahu la wa Junayda ñoom dañoo yaakaaroon ne amuñ ko mën a layal tasawuf wala tarixa yi ñoom loolu lañ foogoon ñu cëkkal seen tuba yi ni seen xel yi gàttee la seen ñoom dañuy jàng ci man nag sama vidéo yi dañ koy télécharger rek dañuy seetaan sama vidéo yi de te xamuñ ne kuy seetaan say vidéo da nga koy xam léegi nag ma wax la ñen ñooy alaamaatu suufiyuuna yi boroom xam-xamu suufiyanke yi man limal la ci ko ci njiitu Cheikh Abou Saïdul Xarraz Cheikh Abou Saïdul Xarraz mu ngi nekk 268 hijriya la woon 268 hijriya danaa ci tudd ba tey al imaamul Junaydi gis nga ko wa minhumul Junaydi ibnu Muhammad bi ma lim léegi ci mbindu Ibnu Taymiya ca Majmuul Fatawa ba muy lim sufiyanke yu mag ya wa minhumul Junaydi ibnu Muhammad wa Fudayl ibnu Iyad wa haulaai min ahlil xayr gis nga ko su ma doon nelaw sax di leen liiral seen bind yi ñoom xamuñ sax seen bind sëriñ si téere yi yëpp mu ngi nii ma dajale si téere Ibnu Taymiya yëpp maa ngi ko yor wala ëpp doole gi bokk kon danaa la citeel ci ulama wu suufi yu ne yooyu ponkal yi laa wax waxuma ñu mujj ñi de dama koy tàmbale ci ponkal yu njëkk yëpp ba yegg si fii ndax Abu Saïdul Xarraz laay jiital moom 268 hijriya la woon ñaar téeméeri at ak juróom-benn fukk ak juróom-ñett gannaaw ba yonent bi jugee Màkka di gàddaay jëm yonent bi l'an de l'hégire danaa ci tudd al imaamul Junaydi di sëriñu sufiyanke yëpp nag mooy seen sëriñ moom 297 hijriya la woon dinaa ci tudd Muhammadul Hariri kooku 311 hijriya la woon kooku moo bind téere Risala al Xushayriya dinaa ci tudd Abu Bakr al Kattani moom mu ngi nekk 322 hijriya dinaa ci tudd Cheikh Haris Mahasib muy cheikh waa Basara sëriñu waa Basara yëpp moo nekkoon sëriñu bàyyi Muhammad ibnu Abdul Wahab ak Suleymaan ibnu Abdul Wahab ndax Basara Najd foofu noonu la Muhammad ibnu Abdul Wahab juddoo te ñoom ñëpp ay waa Basara lañ kon nag kan mooy sëriñu waa Basara yëpp nag kooku mooy Cheikh Haris Muhasib kooku mooy cheikhu waa Basara yëpp nag sëriñu waa Basara yi dinaa ci tudd ki ma la doon wax léegi bi ngay wax léegi Cheikh Shahrawardi nag moo bind téere boo xam ne jël na tasawuf définir ko ci 1000 mots 1000 définitions kenn mësut gis lu ñu mel su ngeen ma ko fàttalilee balaa lay bi jeex balaa may indi photo Omar Sall bi danaa leen indil lu ëpp 300 définitions wu tasawuf man te duma ko xool fenn dama koy toog nii di ko wax. Oustaz kooku moom ñoo koy ànd bu andee benn ma andi benn. kon bu ko defee danañ indi kon 600 ndax dinaa indi 300 yi mën naa indi ba plus de 700 yoo xam ne duma ko xool waaye comme dafay guddi kon kooku mooy Cheikh Shahrawardi moom moo définir tasawuf ci 1000 mots 1000 définitions dinaa ci tudd Cheikh Muhyiddin Ibnul Arabi al Hatimi ponkal maa ngi noonu kooku la Cheikh na Tidiane tuddee woon ak Cheikhul Akbar ku toll ni Cheikh Tidiane bu ko tuddee Cheikhul Akbar sëriñ bu mag baa ngi noonu ponkal mi loolu la ko Cheikh Tidiane tuddee woon saa yu ñu ko tuddee rek Cheikh na Tidiane ni bëri ne kooku ino Cheikhul Akbar ponkal maa ngi noonu kooku mooy Cheikh Muhyiddin Ibnul Arabi al Hatimi Cheikh Muhyiddin Ibnul Arabi al Hatimi kooku mooy cheikhu cheikh yi cheikhu shuyuukh dinaa ci tudd kon Cheikh Chalabi Nawawi
Cheikh Shalabi Nawawi moo ki shara saxiixu Nawawi ki njëkk a jël saxiixu Muslim shara ko kooku mooy imaamu Nawawi mooy Cheikh Shalabi Nawawi kooku moo bind sufiyanke bu mag la woon te ñoom gëm nañ ko de dañuy jël addisa mi moom rek lañ gëm te pourtant bind na téere tuddee ko bustaanul aarifin moo bind téere boobu ngay dégg bu siiw boobu ñuy wax bustaanul aarifin imaamu Nawawi mi moo ko bind te imaamu Nawawi moo bindit riyaadu saalihin bu siiw bi ngay dégg riyaadu saalihin bustaanul aarifin mooy lan jardin wu aarifuna yi ci ñan la ñu am ñooñu ci kii rek la ñu am ci tasawuf rek la ñu am danaa leen indil baytu ibnu taymiya ni mu taggee aarifuna yi nekk ci tasawuf ñoom xamuñ lu xew xaw ma dañ leen a saraxe xaw ma lu xew kon ñi nagu dëj lañ. ñu nagu dëj lañ wallahi loolu laa leen wax dinaa ci tudd ba tey it Cheikh Siraaju Tuusi mi nga doon wax léegi Cheikh Siraaju Tuusi mi nga doon wax léegi tudd nga ko sànq ponk la ngi noonu Cheikh Abu Nasar la tudd turam dëgg-dëgg mooy Abu Nasar Siraaju Tuusi dinaa ci tudd ba tey ci borom xam-xam yooyu ku siiw ki borom xam-xam bu mag ba Abu Yazidul Bustami nganu ponkal maa ngi noonu kooku mooy ponkali nag moom moo doon wax ne maay yàlla mbubu mi ma sol dara nekk ci lu dul yàlla moom la ñuy tuddee sultaanul aarifin. sultaanul aarifin man maay yàlla mbubu mi sama mbubu mi dara nekk ci lu dul yàlla ndax kaana laaw ma layal ko ndax kaana allahu wala shay maahu wa huwa atalhaana ma alayhi kaana wallaay yàlla loolu Ibnu Taymiya leer yàlla fi nekkoon boobu dara nekkatu fi yàlla fi nekkoon boobu dara nekku fi te ba tey loolu rek a fi nekk ba tey dara nekku fi ñun ñi amuñ ndax ku am doo fi jógee te ku fi nekk danga fi jógee ba mu des yàlla kullu shay'un haalikun ilaa wajhahu donc lu fi nekk dana dee alku baatu arab la muy firi dee lu fi nekk dana dee ba mu des illa ba mu des yàlla moo tax bu ñuy wax kullu bidaatin dalaala kullu bépp bidaa réer la te xamewuñ ne kullu adadu istiqraaq la day labal waaye kullu boo gis day am illa wala baadu kon nag su fekkee kullu lépp day lay labal kullu shay'in haalikun ba ko yàlla waxee aca nañ yeggali illa wajha jeex na illaa bi mu ngi noonu te pourtant kullu am na de waaye kon bu ñuy fii rey fii kullu bidaatin dalaala ku bépp bidaa réer la te xamuñ ne bidaa xasana am na ndax Omar ibnul Xataab waxoon na ko ni'matul bidaatu haadihi léegi nag xam naa ne ñoo ma raw bu dee ñoo ma raw itam Omar a leen raw de te Omar waxoon na ko ci naafila ga wala ci seen naan yi tamit wax na ko voilà léegi nag kon Abu Yazidul Bustami mi doon wax ne man maay yàlla sama mbubu mi dara nekku ci lu dul yàlla ana alxaqu ana allahu wa ma fi jubbati ila allah waaye nag dinaa indi koo xam ne it ki ci tegu ci moom muy beneen ponkal moo xam ne niroo naag moom lu bëri muy xallaaj mi waa ji doon bind léegi ponkal la ngi noonu xallaaj moo doon wax ne ana allaha subhaani ma azama saani kooku ponkal la woon nee na ana allah subhaani ma azama saani nee na ana allah ma yàlla subhaani ma màgg ma azama saani man rek ma màgg kooku mooy xallaaj bañ rey ko ci loolu te boobu xamaguñ lu muy wax danaa tudd ci sufiyank yooyu ba tey abu taalibul makki bokk ci ñi jàngal muhammadul ghazali imaamul ghazali mi ngay dégg abu taalibul makki moo ko jàngal te imaamul ghazali ponkal la xam nga ni imaamul ghazali ku ko jàngal doo mbër nga wallaay kooku mooy abu taalibul makki kooku mooy jàngal bokk na ci sëriñu imaamul ghazali dinaa tudd ba tey ci borom xam-xam yooyu gannaaw moom taalibeem ba muhammadul ghazali moom moo bind téere xutul xulóob kooku noonu mooy abu taalibul makki bokk ci sëriñu muhammadul ghazali yi kooku moo bind téere bu ñuy tuddee xutul xulóob ba waaye dinaa tudd ba tey ci borom xam-xam yooyu muhammadul ghazali mi dongoom bi moom it 450 hijriya la wala nga ne 1058 miladiya gannaaw juddu yonent yàlla Isa junne ak juróom fukki at ak juróom-ñett gannaaw juddu yonent yàlla Isa ci la muhammadul ghazali judd gane àddina macha allah dinaa ci tudd ba tey Cheikh Hassan Chazali
Cheikh Hassan Chazali kooku mooy fondateur tariqa Chazaliya kooku moo sos tariqa Chazaliya. Cheikh Tidiane sax Chérif radiyallahu anhu nekkoon na ca tariqaam boobu bañ ijaazaloon ko mu am ci ay ijaaza yoo xam ne yu kawe la gannaaw ga mu bàyyi ko gannaaw ba ko maamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoo ne ko bàyyil bépp wirde boo jëloon maay ki lay yar man maay ki nga xam ne maay ki lay tarbiya maay ki lay yar ci yàlla daal di ne ko moo tax ibnu babal alawi nee na ko daf ne ko daa kulla shuyukhika wasar ana murabbika wa shaykhika al abar. dinaa tudd ci borom xam-xam yooyu te su ma jeexalee borom xam-xam yi rek ñëw ci li ma leen digoon ñu partagé tapoté mu yéeg dinaa tudd ci borom xam-xam yooyu noonu ponkal mii africain bu mag bii égyptien bu mag bii di Cheikhul Marsi ca Askandariya ca Égypte. kooku nag bu dee jamono bi mën ngaa wax ne mooy ponkal mi nag bu dee suñuy wax kooku moo doon wax ne su ma yendoo benn bés ma yendu ko ci àddina te gisuma yonantu bi sallallahu alayhi wasallam konteetuma son bopp ne bokk naa ci jullit ñi jàpp naa ne bokkatuma ci jullit ñi. kooku bés bu seen mu gis yonantu bi sallallahu alayhi wasallam kooku mooy Cheikhul Mufti. kooku nag mooy sëriñu imaamul Busayri mooy sëriñu imaamul Busayri mi nga xam ne moo bind Burda Hamziya. gis yonantu boobu nag loolu bàyyi na ko yow Cheikhul Marsi kaay ma layalal la loolu ma layalal la ko man kay dama la koy layalal sax ndax rubbama sha'a za wal aminu rijalu kulla anin loolu la bàyyi waxoon nee na rubbama sha'a za al aminu rijalu kulla anin bëri na ba ponkali góor yàlla yi di gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu bu nekk. dinaa tudd ci borom xam-xam yooyu ba tey Cheikhul Marsi moom xam nga moom laa la wax mooy sëriñu si imaamul Busayri mi bind li nga xam ne moo di Burdu Amziya. kon dinaa tudd ba tey ci borom xam-xam yooyu taalibeem ba muy imaamul Busayri mi nga xam ne adib la woon sha'ir la borom Burdu Amziya. dinaa tudd ci borom xam-xam yooyu kon xutbul bakri kooku moo taalif salaatul fatiha ma wax ko dof yi ñi ngi xas Cheikh Tidiane rek Cheikh Tidiane moo fent salaatul fatiha bien avant Cheikh na Tidiane la woon. Cheikh Tidiane fii la fekk salaatul fatiha daa juddu fekk ko fi. ku ñuy wax xutbul bakri moo ñaanoon yàlla dugg xalwa ne yàlla dafa bëgg yàlla wan ko ban salaatu moo gën a gaaw gën a mën a yeggale nit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di def xalwa juróom-ñaari fan wanuñ ko dara gisul dara mu daal di defaat xalwa ñaari semaine wanuñ ko dara mu defaat xalwa 3 semaines muy 21 jours wanuñ ko dara mu daal di nag def xalwa ñeent fukki guddi 40 jours ñi daal di ko wan salaatul fatiha li ma uliq mu gis néeg bi mu nekkoon ñi xëdd bi mu jàkkaarloog asamaan sa ca kaw ñu bind ci salaatul fatiha li ma uliq daal di ko ca tegal nag tampon ca suuf ne ko wa marratan min al jahimi fidya dégg benn salaatul fatiha nga jàng ko tëgam ko fidya la ba doo dugg safara ndax benn salaatu la boo xam ne benn salaatu ala nabi la boo xam ne juróom benn salaatu ala nabi ñu ngi ci benn salaatul fatiha boobu ndax lan la salaatul fatiha allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. ñoom suñ mënoon a firi salaatul fatiha buñ ko firee rek mu jas bu leen rek ñu xam yàlla ñoom suñ mënoon a firi salaatul fatiha suñ xamoon li muy firi benn yoon lañ koy jàng rek loolu moo leen di jas bu rek seen xaatir jokk ci yàlla rek ñi daal di xam yàlla waaye nag summun bukmun umyun foohum rek moom aca dof la yaqiluun te ñooñu sax laa yarjuuna ñooñu duñ dellu sax nag ñooñu duñ dellu xatamallahu ala qulubihim la wallaahi léegi nag
laaj ma 40 jours yi ci ñaataale jour dama lay wax ba waxaale lañ ci ñaateelu jour la xutbul bakiri salaatul fatiha bi ñëw ndax 40 jours la defaat xalwa dernière fois bi. ku dem ba wax la ci ban jour la ci biir 40 jours yi nga xam ne li muy wax bu baax. xutbul bakiri ba mu defee 40 jours yi ci ba ca 38e jour ba fanweereeli fan ak juróom-ñett ca la xëdd bi mu nekkoon ci néeg bi ne xëddeet mu jàkkaarloo asamaan si ñu bind salaatul fatiha li ma uli xam 38e jour ba mu nekkaat ca tegaat ci yeneen 2 jours yi médité salaatul fatiha bi di ko liggéey ba 40 jours yi man mu ne tëll doog a génn. moo tax bi Cheikh na Tidiane ñëwee ñu ne ko xutbul bakiri ko ñaanoon yàlla waaye yow lañ ko dencal. léegi nag moo tax yonent bi daal dina ko daa kulla shuyukhika wazar ana murabbika wa shaykhuka al abar. léegi nag salaatul fatiha ñëw na wax naa la ko léegi benn salaatu la boo xam ne juróom-ñaari salaatoo ngi ci biir juróom-benn ngi ci biir ak moom jëmmi salaatul fatiha muy juróom-ñaar. laaj ma lu tax su la neexee nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jeex na benn ngi noonu. allahumma salli ala nasiril hadi ñaara ngoog. allahumma salli ala al-fatihil xaatim ñett ngoog. allahumma salli ala nasiril xaqi bil xaqi ñeent ngoog. allahumma salli ala nasiril xaqi bil xaqi sayyidina muhammadin juróoma ngoog. allahumma salli ala nasiril hadi wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaaril azim juróom benn ngi noonu nga boole ko jëmmi allahumma salli ala sayyidina muhammadin lil fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr ila axiri ba mu jeex muy juróom benn salaat juróom benn salaatu ak salaatu ba muy juróom-ñaari salaatu ala nabi ci benn salaatul fatiha yonent bi wax ne wa man salla alayhi salatan wahida sallallahu alayhi ashara wa man salla alayhi ashara sallallahu alayhi mi'a wa man salla alayhi mi'a sallallahu alayhi alfan wa man salla alayhi alfan zamat katifuhu wa katifi ala babil janna. ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukk ku julli ci man fukk yàlla julli ci yow téeméer ku julli ci man téeméer yàlla julli ci yow junne yoon ku julli ci man junne yoon muy alf sama mbagg ak sa mbagg ñooy risoloo bu ñu dugg àjjana xaw ma sax maa ak yow koy njëkk a dugg. waa léegi yow bu dee benn salaatu ala nabi bi rek nga am mooy bi nga xam ne benn lay compter nga ne dama bàyyi salaatul fatiha nga jàng benn salaatu ala nabi ñaata nga am 10. wax leen 10 ngay am ndax yonent bi ne ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon kon boo jullee benn salaatu ala nabi benn ngay am waaye boo defee salaatul fatiha 70 ngay am parce que benn salaatul fatiha boo ko defee ak juróom-benn yee ca biir ak jëmmam muy juróom-ñaar multiplier ko par 10 7 fois 10 de 70. nga ne yow da nga koy def 10 nga def ko 10 yàlla ne boo ko defee 10 ma def ko téeméer kee def ko benn def ko 10 yàlla def ko téeméer yow nga def salaatul fatiha bi 10 yi yàlla defal la ko 700 parce que juróom-benn yee ci biir ak jëmmam bi moom muy 700 te kee pourtant 70 la am de yow nga am 700 boo ko defee 1000 nag multiplié par 700 nga am 700 000. yow doo kee ci gannaaw ne di def benn salaatu boobu rek du la jot sa pënd sax du ko séen su boobaa nag nga bokk ci zamat katifuhu wa katifi ala babil janna li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee aw kama qaal. léegi nag kooku moom foofu la salaatul fatiha jógee loolu ab kii la rek parenthèse la woon. danaa tudd gannaaw ba ma waxee abu xutbul bakri yi dinaa wax moom nag gannaaw ba ma waxee xutbul bakri yi damay ñëw ci ki nga xam ne mooy Abdul Xaadir Jeylaani ca Bagdad kooku mooy fondateur tariqa xaadiriya kooku mooy Abdul Xaadir Jeylaani ca Bagdad ca Irak mooy fondateur tariqa xaadiriya kooku ci suufiyanke yu mag la bokkoon. dinaa tudd itam ci borom fu suufiyanke yu mag yooyu Cheikh Ahmad ibnu Mohamed Tidiane Alfasi kooku mooy fondateur tariqa Tidiane muy sultaanul awliya mu nga gane àddina ca Aynu Maadi ca Saxraa ba Aynu Maadi ca réewu Algérie dëkk boobu nag ca Saxraa ba yépp fu mu dégg benn wàll yu rek
bu kii rek dëggu rek dem na fa waaye yonentu bee ko mujj jox la mu bëggoon moo tax bàyyi ne xaqaqa nisbatal imaami ilayhi xayru xalqi dinaa tudd ci borom xam-xam yooyu daanaka ma jeexalee ko dugg naa Sénégal gannaaw balaa may yegg Sénégal ma jaar ci kenn doog a yegg ci ulamaaw Sénégal yi dinaa tudd ci borom xam-xam yooyu Cheikh Mouhamadul Hafizu Chamditi kooku mu nga dëkkoon ca gànnaar kooku moo jëlee tariqa Tijaan ca Faas andi ko Mauritanie mu ñëw Sénégal dinaa tudd ci borom xam-xam yooyu Cheikh Omarul Fouti yu ak Sénégal yi kooku moo taalif téere boobu nga xam ne moo di Rimah mu ngi ko sharaaye ci Jawaahirul Maani moo tax ba mu bindee téere ba bees moom Cheikh Omarul Fouti yu tuddee ko Rimah sharaa ko ci Jawaahirul Maani mbokki tukkulóor mi dañ ko weddi woon tuddee téere ba rimande mooy firi aw fen la waaye gannaaw ga yàlla àtte ba mu génnee àddina ñoom ñëpp ñu gëm ko topp ca gannaawam rek naan barke Cheikhu nii la ma ko sama sëriñ Imaamu Saagi waxee woon dinaa tudd ci borom xam-xam yooyu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke a Sénégal yi ak Tubawi kooku bokk na ci sufiyanke yi gën a mag ci jamonoom kenn raw ko woon bindkat la borom xam-xam la woon moom dong la Cheikh Ibrahima Niass bàyyi mës a bind téere di référé wu ci moom laqad qaala fi hadha al majal al amjadu qadimu taahal malikiyu al ahmadu wa laysa yujibu sawaad al jismi balaadat al fata uswa al fahmi kon ba muy bind téere boobu di roowul adab fal adaba al adaba yaaza saaliki fa innahu al baab li kulli saalik loolu la ko bàyyi waxe woon dinaa tudd ci borom xam-xam yooyu Seydil Haaji Malik ibnu Ousmane ak Tiwaawuni kooku it sufiyanke la woon borom xam-xam la woon bokk na ci lim bind Fakiyatul Tulaab ak téereem boobu nga xam ne mooy Xilaasu Zahab bindkat la woon adib la woon shaa'ir la woon kon dinaa tudd ci borom xam-xam yooyu alhaaji Abdullahi moom laa waroon a jiital sax ci ñooñu ñëpp alhaaji Abdullahi Niass ibnu Muhammad al Kawlaxi kooku nag moo jur ponkal yi nag moom moo alhaaji Abdullahi Niass kenn du moom it dinaa tudd ci borom xam-xam yooyu maam Khalifa Niass Khalifatul Haaji Muhammad ibnul Haaji Abdullah ibnu Amina ka ismu nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ismu abi nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ismu ummi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay Muhammad ibnu Abdullah ibnu Amina al Kawlaxi Sénégal doy na référence rek ñi puukare woo ne bu fekkoon ne Mahdi am na ku koy woote kenn rek ko yeewoon muy ndax yonent bi waxoon na ne laa tazhabu dunya hatta tamliku al arabu rajulun yuwaatihu ismuhu ismi wa ismu abihi min axli itrati min waladi Fatima ismuhu ismi wa ismu abi nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ismu ummi nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay Muhammad ibnu Abdallah ibnu Amina kenn rek ko niru critères yi yonent bi digle woon ci Mahdi yépp maam Khalifa ràngoo na ko te taxul mu woote ko kookoo ragal yàlla ndax Mahdi yonent bi nee na min ahli itrati min ahli bayti min waladi Fatima ismuhu yuwaatihu ismi ismu abihi yuwaatihu ismu abi Muhammad wa ismu ummihi yuwaatihu ismu ummi Muhammad ay Muhammad ibnu Abdullah ibnu Amina doomi maanaam Muhammad lay tudd baayam Abdoulaye la tudd yaayam Aminata lay tudd maam Khalifa Niass baayam Abdoulaye Niass la tudd yaayam Aminata Thiam la tudd moom Muhammad la tudd te ñoom seen famille boo ko toppee ba ci Uqbatu ibnu Naafi' ibnu Qays ibnu Aqil ñoom seen arab seen cosaan ay arab lañ ci sëtu yonent bi lañ bokk muy seen famille ndax Baay Ñas bind na ko ba muy tàgg Cheikhu Tidiane lan la ko waxoon antum summa asli abdul ilahi wa antum asluhu ni'ma zakumul aba'u antumu aba'i wa zalika fakhri antumu min dayil qulubi shifa li Baay Ñas ko bind nee na ko sama baay de yow alaaji yow Cheikhu Tidiane sama baay alaaji Abdoulaye yéen a di ay baayam
kon yéen a di ay sëriñam yéen a di ay maamam te loolu doy na ma puukare waaye yéen surafaaw yi yéen ay saafara jàngoroy xol yi muy réer gi kon moom de ci deretu yonentu bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam moom maam Khalifa Niass baayam Abdoulaye la tudd yaayam Aminata la tudd te moom Muhammad la tudd te ñoom ci sëtu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam lañ bokk ndax seen maam Rida Sani muy ñaareelu Rida bi nga xam ne moo jógee woon Chimal Ifriqiya muy Afrique du Nord kaay ma limal la ñoom ñooy seen kan kaay ma limal leen seen kii déedéet jéngu ma nag damay wax dëgg rek man fu dëgg génn rek ma wax ko cosaanu ñum Baay Ñas xaaral ma wax la ko Baay Ñas doomi kan la doomi Alaaji Abdallah xaaral ma limal la seen famille ba ca kër yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba ca Uqbatu ibnu Naafi ibnu Xays ibnu Aqil ndax Baay Ñas ibnu Alxaaji Abdallah ibnu Seydi Mouhamad Ñas ibnu Mademba ibnu Bakari ibnu Mouhamadul Amin ibnu Masamba Jeyla ibnu Rida Sani ibnu Shamsidin ibnu Hamid ibnu Abiballah ibnu Ridal Awal ibnu Ibrahim ibnu Sadiq ibnu Saxru ibnu Batul ibnu Daxt ibnu Makam ibnu Uqbatu ibnu Naafi ibnu Xays ibnu Aqil min aslin arabiyin xaalis kon loolu laa ne woon danaa ko ci boole léegi nag balaa may delloo kàddu gi ndax léegi tey ñu tëj te mbokk mi damay génnee photo bi fii laay daaneelee kon daal di ñëw nabbi ñëwaat tuuti ma indi photo bi tafal leen ko fii ngeen gis Omar Sall kilootam incha allah léegi nag dama koy tënk noonu parce que lii duuf yëpp xajut ci cin li te mën naa koo jàpp fii ñaari fan di ko defee nii te du ma taxaw